damaa nam sama yaay rek moo tax ma toog nii damaa nam sama yaay rek doon fot damaa nam sama yaay moo tax ma toog nii rek billaay. ak ay dëgg li nga wax ni ak ay dëgg gis nga li ñuy wax naan lu jóge ci xol rek lay dellu mooy lii nga def nii bi ma liiree vidéo bi juste dama am ay friction wallaay je le jure sama yaram dafa daw parce que dama nam sama yaay loolu dafa garaaw. kaay ma wax la gis nga am na ñoo xamante ni tey dañoo juddu fekkuñu seen yaay dund am na ñoo xam dañoo juddu xamuñu seen yaay am na ñoo xam ñu ngi dund seen yaay di dund te xamuñu seen yaay yow nga gis sa yaay ba am cofeel googu di ko namm ñii jooyloo nga leen seen xol sori na seen xol metti na ci ba gis seen yaay am na ñoo xamante ni dañoo juddu yàlla muur seeni bët mënuñoo gis seen yaay mu metti oh boy yàq nga sama journée nag parce que maam Serap Fall tey nam nga koo xamante ni tey bu fekkoon ba kenn dañ koy tayle ñaar rek des muy sa bos ak sa bosu yaay li ma leer ba leer mooy sa yaay day tayle bosam pour rek nga dund kon yaay amul fay allah waay nañu respecté suñu yaay yi nañu joxaat cër suñu yaay ak ñenu mat yaay loolu rek lañ fi dese ñi nga xamante ni seen yaay ñu ngi dund daw leen loo leen mën ngir bégal seen yaay ñi nga xamante ni seen yaay jiitu na yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na yàlla yeesal yërmande ci seen kaw. oh boy sa vidéo bi doy na waar barke maam Serap Fall damaa nam sama yaay rek moo tax ma toog nii doon fot damaa nam sama yaay moo tax ma toog nii rek billaay.